site Missirah TV gaaw leen gaaw ngeen abonné ci site bu baax bi site Missirah TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni ci guddi gu tedd gi nga xam ne moom la ñu bàyyi ko mu di guddik sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom teral ko teraanga joo xam ne moom la ko jagleel ci mboolem jaamam yi guddeem gi itam màgg màggaay goo xam ne gën a màgg gépp guddi rek ñu naan sunu borom lépp loo xam ne ab jullit def na ko ci rek ngir sàkku tuyaaba sunu borom fay nangul ko te fay ko ci lu kawe njortam muy guddi gu am solo nag goo xam ne màggal ko am na solo lool ndax sëriñ bu mag bi soo delloo ci xasidam gi ñuy wax jazbul qulub wax na ci ay ngëneel yu bari ci màggal ko ndax soo dee yaa ngi dégg muy wax ne mawliduhu muazzamu mubaarakum muhtaramu taazimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi mu ne guddi gàmm guddi la guñ màggal guñ barkeel guñ wormaal goo xam ne képp ku sunu borom defal ak jiitu war na la tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi mu ne màggal ko te teg ko ci mu dëppook sunna bañ cee def lenn luy xeetoog bidaa ku ko def danga ci dolli ko xéewal te dina la womat ba àjjana ku ko sellal te màggale ko noonu daal di wax ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi ku màggal guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su ëllëgee suñuy xisaab kenn du ko xisaab kon nanga ko warmaal te màggal ko fa kullu man fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami képp ku màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne koo xam ne dafa dee ci xare ci teewe xare Badar fa kullu man fa kullu man anfaqa fi mawlidihi muzarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma hunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi fa man yuhasim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada xindal xisaabil mufhimi ëllëg mbugal xisaab ba nga xam ne ku ko sun borom def rek wedam loola képp ku màggal guddi gàmmu su ëllëgee di su la xisaab fa kullu man xadara mawlida afdalil wara muhasiman mubashira bi sukkarin aw laham fa innahu xad safira bi maa yudiimul busara wala yulaaqi darara yowma ijtimaahil umami wax ci ne képp ku ko màggal mel na ne teewee na xareb Hunayn bu metti woon lool ba noppi jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muñoon ca wax ci lu bari ba egg ci jeexale ko ne ihyaau mawlidil bashir yaxmil iyaala wa duyur fihi sifaau li sudur li kulli haadin yantami dundal guddi gàmmu day aar njaboot di aar kër di saafara ràggi xol kon moom muy lu am solo yàlla suñu borom nangu lépp loo xam ne sàkku nañ ko ci rek ci tuyaaba mbokk yi ñoo ngi dellu leen dénk ngeen ragal yàlla sunu borom ci lu nëbb ak ci lu feeñ te loolu mooy ci lu ak wéet ak wéetaliku mbokki jullit yi kër gi nga xam ne mooy kër gu àdduna di kër guy jeex rik rek bu mu leen soxlaal wëlis ragal yàlla ndax lépp loo xam ne day jeex rek moog lu amuta yam te na ngeen gaawantu njëkkante ci jëf yu baax li fekk yéen a ngi dund te ngeen sonn lool ngir jëf yooyu wér
te ngeen màng waxtu yi nag na ngeen xam ne waxtu lu seer la loo xam ne waxtu wu ñëw rek ni ko sëriñ bi waxee day mel ne noogu ne rek wurus bu gànjar la woo xam ne mën nga cee jënd koom mu dul jeex moo tax waxtu yi na ngeen ko màng bu baax ak jamono yi rawatina weer yi ngëneelu weer yi nag ndax weer yi yu ci nekk dafa am ay ngëneel yu ko sunu borom jagleel yoo xam ne soo egsee fexeel ba màng ngëneel yooyu te ngeen xaroo te waaj te xam ne kat léegi dem jot te ngeen sàkku nag ab yóbbal wutub yóbbal te xam ne ab tukki la ñuy waajal boo xam ne tukki bu sori la na ngeen xam ne fa ngeen jëm fu sori la te ku jëm fu sori nag faaw war ngaa wut yóbbal bu doy ndax mooy tax yoon wa doo fa tumuranke doo fa sonn kon loolu mooy waajal ëllëg bu baax te mbokk yi ngeen gaawantu bu baax te njëkkante ndax jamono ji ñu toll jamonoy gaawantu la ak njëkkante jëm ci lu baax te ngeen dellu ci jëm ci tuub dellu ci sunu borom ci seeni bàkkaar ndax jamono yu tuub la ak dellu ci sunu borom te ngeen waaru yàlla na sunu borom defal tawféex kuy waaru de war a waaru te ngeen xool te settantal te ngeen jéem a fexe ba yërmande sunu borom gilli yërmande mi nga xam ne day am ay jamono yoo xam ne da koy sotti jaamam yi ñu fexe ba waxtu wu koy sotti rek mu bañ ñoo moy loolu bokk na ci lu mel ne guddi gii ñu jóge yërmande sunu borom da ci wàcc bu baax a baax kon nag na ngeen bokk ci ñi nga xam ne wuyu nañ yàlla sunu borom akub yónnenteem ci lim leen woo waxtu wu ne ngeen di tudd yàlla moo xam da ngeen a toog di ko def moo xam da ngeen taxaw di ko def moo xam da ngeen a toog di ko def moo xam da ngeen tëdd di ko def waxtu wu nekk rek ni ko alxuraan waxee te mbokki jullit yi jaamu yàlla gi nga xam ne yéen a ngi koy jaamu sunu borom itam ngeen fexe ba mu ñëw ba lépp lu koy nëxal mu bañ cee am ndax wala lépp loo xam ne sax ay xeeti gàkk-gàkk lay doon yoo xam ne mën naa dugg ci jaamu ga ba far ko far te loolu itam day am ñu di ko moytu bu baax a baax a baax lépp rek mu nekk lu sell loo xam ne dara du ko nëxal te dara du ko far ba mu am njariñ mbokk yi ñu ngi delluwaat di santaat sunu borom bu baax a baax sunu borom mi nga xam ne lu ko soob lay def ci coobareem akuk tànnam mooy ki nga xam ne moo bind mbindeef yépp bëgg nag won mbindeef yépp li nga xam ne moom la may soppeem ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy daraja ju màgg nag te moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom dafa rafetal àdduna bépp ci moom ci nekk gi mu nekk ci àdduna taaral na àdduna ci moom la leerale tund yi ak xur yépp feeñal nga neelam itam ci mboolem gën gim gëm mbindeef yépp gën gim leen gëm ci mboolem li wëy ci jamono yi ak liy ñëw mboolem ku weesu rek wala kuy ñëw sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gëm moo gën wax Sëriñ Tuubaa wax ne muhammadul muxtaaru lam yaati misluhu wala say ji mislun lahu nihma sayyidi ci sama sang ba de amul moroom mooy muhammad mi ñu tànn amul mel ni mi def mel ci moom mel ne moom ci li weesu lii ñëwit du am ku mel ne moom mbokk yi ñu ngi delluwaat di dimbali ko sunu borom bu baax subhanahu wa taala di ko jéggulu ci mbooleem li nga xam ne toggoo nanu ko ci ay bàkkaar gannaaw loolu nag mbokki julli yi na ngeen xam ne ki yewwu kat te yewwu jar mooy ki nga xam ne yewwoo na ci ngëmeenul càggante ki yew daal mooy ki fexe ba sàgganut mooy ki nga xam ne dara doxut diggam ak boroomam dara muntatee mu jublu boroomam mooy ki yewwu te ki texe dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne fexe na ba sori pettangal bànneex yi ndax xam ngeen ne bànneex képp koy topp rek dangay mel ne kuy dugg ci pett nga moo loolu mooy ak fiir bànneex ni mel ci doomu aadama day mel ne fiir rek ni mel ci pitax wala picc ni mu koy def rek noonu la bànneex def nit kon bañ a topp bànneex moo ci tax a mucc kon ku texe dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne fexe na ba sori fiir googu fiir yi bànneex yooyu ba noppi farlu lool te dara mënu koo tee farlu ci jàmm yàlla
te mooy ki nga xam ne lépp lu muy def ngir yàlla la koy def ci yàlla la koy def lépp lu muy yëngutu wala mu di ko dal lépp suñu borom lay jëm te waxtu wu ne day jëfe ndigal suñu borom te du tàggoo mukk ñi nga xam ne nag waxtu wu ne diñuy jéem a jege suñu borom di ko jaamu ñooñu nga xam ne ñoo tax suñu borom di wax ne tatajaafa junubuhum anil madaajihi yad'uuna rabbahum xawfan wa tamahan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ñooñu suñu borom tàgg na leen lool nga wax na ne suñu demee ba guddi jot ba ñëpp tëdd dañuy jug taxaw di naafila ngir sama jëmm sori lal ye di ñaan sunu borom ngir ragal ab mbugalam ak xeemeem ab yoolam te li nga xam ne maa ngi leen koy wërsëgal waxtu wu ne ñu ci dundal ngir yàlla mbokki jullit yi maa ngi sàkku ci yéen ngeen dégg waxi sunu borom ji nga xam ne mi ngi ciy wax ci alquran ne na ngeen xam ne àdduna jiikat poñet la poñet moo xam ne luy jeex rekk la lu amul njëriñ amutug mucc te nee na xam ne alaaxira ci boppam nag mooy li nga xam ne mooy kërug saxukaay ga nga xam ne moo du jeex ku yow moom ngay fàggul walis àdduna te mbokk yi ngeen jublu baax nag ci seen yitte ngeen jëmale ko ci payub sunu borom mi nga xam ne mooy kenn ki nga xam ne mooy not ñëpp naka jekk te ngeen sax bu baax fu ngeen toll ci jégglu sunu borom di ko sàbbaal di ko sant ci suba ak ngoon waxtu wu nekk ni ma koy diglee ci alquran te ngeen wogasu baax te farlu jëm jëf ju baax su ngeen bañee mu faat leen ndax luy faat la te ngeen gaaw lool jëf yoo xam ne su ëllëgee su ngeen faatoo di si leen fay yool bi suñu borom ñi ngi lay ñaan nga wërsëgal ñu tuub gu sell yàlla na suñu borom boole jégal mboolem jullit